asalaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam. tur bi naka la. Ahmadou Bamba Xaadim. Maam Bamba ndax yëg nga feebar bi nekk si dëkk bi. waaw feebar bi xanaa sant yàlla rek yàlla moom lu mu dogal jaam bi kenn mënu ci dara waaw. yàlla nag jaam mënu ci dara waaw. ren nag ñu gis ni mu coïncide ak li nga xamante ni mooy événement bu am solo mu di màggalu Touba te ku wax màggalu Touba wax rassemblement te ñëpp xam nañu rassemblement moom feebar bi da koy xaw a bañ si wàllante gi nga xamante da koy def ñu ne si doon laaj nag lan mooy sa xalaat màggal gi ak feebar bi di Covid 19. maam feebar bi da nga ne feebar bi na màggal gi waaw feebar bi dafa féete ne màggal gi féete na le waaw dañ ne woon jërëjëf Serigne Touba bu dee tawat yàlla nañu rey ne bu dee reyee yàlla naa dee kon Serigne Touba dañoo war a jaral ngir ni Serigne Touba bu muy dem ci géej gi di taxaw ci ndox mi di julli mu amul woon maqaam ne day taxaw ci kaw ndox mi moom faat ndigalul yàlla la doon bañ a def loolu lépp moo ko ñoroon moom amul woon maqaam ne bu taxawee day taxaw ci kaw ndox mi déedéet xalaatul woon loolu moom jàpp na ne bu taxawee day pëtax mais faat ndigalul yàlla rek la bañoon def moo tax mu taxaw ci kaw ndox mi suñu borom fekk si ko si dimbali ko si kon bu wootee màggalam gi ñun ñëpp dañoo war a rey suñu bopp dem. mais ren dafa coïncide ak feebar te ku ne feebar wax wàllante bi ak rassemblement bi da koy tere te gis nañu nag ministre bi nga xamante ne mooy ministre de l' intérieur ay bés yi ñu génn rek génne woon na benn arrêté di firndelaat li nga xamante ne mooy tere gi ñu tere rassemblement bi. maanaam bu ñu nee murid yëpp nañ dem dañ naan murid yi dañoo dof wala ñu ne murid yi dañuy doxee sañ-sañ wala ñu ne feebar bu ñu demee day dal ñëpp du foofu Serigne Touba mooy borom feebar bi Serigne Touba mooy diriger feebar bi. Serigne Touba si jëm boobu mooy jiite feebar ndax suñu borom moo ko jox na su mundeef yëpp teg ko ci loxoom kon Serigne Touba bu wootee dañoo war a dem li ñuy faj Touba la nekk li ñuy dimbali Touba la nekk ngir ne amaana amul beneen événement bu am bu dul màggal Touba rek mooy am àdduna yëngu bu beneen événement amul kenn mënu ko génn ci Sénégal benn événement moo am Sénégal am ci xaalis Sénégal avancé si Sénégal changé si muy màggal Touba. ndax ren duñu bàyyi affaire xaalis bi te xool tamit wér-gu-yaramu askan wi. wér-gu-yaram màggal Touba lay jógee ku dem màggal Touba di nga am wér-gu-yaram bis bu ñu màggalul wér-gu-yaram gi day yokk. bu xalif bi joxee ndigal na. sëñ Sidi Mokhtar moo ñu gën a gëm Serigne Touba foofu sëñ Sidi Mokhtar bëggul ku dul Serigne Touba gisul ku dul Serigne Touba te sëñ Sidi Mokhtar lu mu wax sëñ Mountakha Mbacké lu mu wax sëñ Touba moo ko wax moom rek la ñuy déglu lu mu ñu wax loolu la ñuy def bu ne woon tëdd leen rendi seen bopp ñun ñoom ñu tëdd leen seen bopp barki Seexul Xadim bu ne woon tëdd leen rendi seen bopp fii laa rendi sama bopp léegi barki Serigne Touba. kon daal ren màggal gi dañuy dem. dañuy màggali sëñ Mountakha la ñuy déglu lu mu ñu wax loolu la ñuy def bu ne màggali leen ñu màggali bu ne ñu toog leen ñu toog bu ne tëddal leen ngeen rendi seen bopp ñu rendi seen bopp bu ne feebar wee ngi fii dem leen ngeen nooyi ko ñu dem nooyi ko barki Seydina Mouhamed. jërëjëf Mame Bamba. ku dul sëñ Mountakha Mbacké mënuñu teree màggali. jërëjëf. billaahi jërëjëf Serigne Touba.